أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu mbokki ñoo ngi nuyu di leen ziyaara di leen jaajëfal ci seetaan gi ñuy seetaan fii ci Ndanghanaar TV mbokki tay nag ñu ñëwaat ak yéen ci mbir mu am solo moo xamante ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam moo ñu ko jàngaloon njàngal googa nag maanaam li ñu gis loola dafa mel ni jamono dafa ñëw di confirmer li nga xamante ni moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon mbokki yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ci benn xadis ni bu ñu demee ba mu jug jamono yàlla subhaanahu wa taala day jëlee xam-xam ci kaw suuf ci la ko saxaaba yi ridwanullahi alayhim ajmain dar koy laaj yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ndax yàlla subhaanahu wa taala day jëlee xam-xam ci kaw suuf ba xam-xam kenn dootu ko jàngati yonent bi ni leen déedéet waaye yàlla da koy jëlee ci kaw suuf bi qabdil ulama nee na yàlla subhaanahu wa taala day def boroom xam-xam yi ñi ëpp xam-xam gën a tegewu ci sharia gën a tegewu ci diine ñuy génn àddina nee na jamono jooju su xewee nee na yàlla subhaanahu wa taala noonu lay def ba benn xam-xam boroom xam-xam boo xamante ni tegu na ci diine tegu ci sunna dootul desati ci kaw suuf nee na nag suñu demee ba jamono nee na ñiy des ci kaw suuf ñooñu dañ leen di woowee ay boroomi xam-xam di leen woowee ay boroomi xam-xam di leen laaj ay masail diini yi maanaam ñooñu dañuy mujj nekk ay mufti fa sa'alu wa aftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na jamono jooju bu jotee da ngay gis ay nit yoo xamante ni dañ leen di wax ay boroomi xam-xam dañ leen di laaj ay masala diine luñ leen laaj dinañ ko tontu luñ leen laaj ci àdduna dañ koy tontu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na loola moo xam ñoom ñu xam ko wala ñu ñàkk koo xam fa saalu dañ leen di laaj fa aftaw ñuy tontu bi ghayri ilmin ci loo xamante ni amuñu ci benn xam-xam mbokk yi ñu xam ne tey jamono ji ñoo ngi ci jamono joo xamante ni ñëpp ay boroomi xam-xam lañ ñëpp ñooy tontu ci masailu diine yi nga xamante ni moo ngi rot mbokk yi bu ñu eggee ci jamono jooju nag yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na nañu topp li nga xamante ni moom mooy diineem ji mbokk yi ñuy fàttali lu am solo loo xamante ni suñu benn maam ñu koy wax Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti yi dafa def lu am solo bind benn téere tuddee ko bazlul was'i fi tafsiri al ayati 9 maanaam dafa bind benn téere bu am solo am juróom-ñeenti aaya yoo xamante ni moom lañ ko ci laaj mu leen koy leeralal aaya yooyu nekkoon lu lëntoon ci boroom xam-xam yi ci jamono jooju noonu moo tax téere boobu noonu loolu la ko tuddee boo demee ba ci biir mu ngi ciy nettali benn riwaaya bu am solo boo xamante ni ñoo ngi ko jëlee ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na ci jamonoy Omar ibn al-Khattab anna xibran min axbaari al-yahud jaa ila Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu nee na benn kilifa ci kilifay yahuud yi dafa ñëw ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu mu wax ko ni ko fa qaala mu wax ko ni ko anna aayatan fi kitaabikum law nazalat alayna ma'shara al-yahud lattakhadna dhalika al-yawm alladhi nazalat fihi 'iidan Omar ni ko fama hi mu ni ko al-yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islaama diina maanaam nee na benn kilifa ci yahuud yi dafa ñëw ci Omar ibn al-Khattab radiyallahu anhu Cheikh Sidil Muxtaarul Kunti moo ñu koy nettali ci Bazlul Was'i nee na bi mu ñëwee ci Omar ibn al-Khattab dani ko inna aayatan fi kitaabikum am na benn aaya boo xamante ni rot na ci seen téere bi muy alquranul karim law nazalat alayna ma'shar al-yahud bu fekkoon ni dafa wàcc ñun ci ñi nga xamante ni ñun ñooy yahuud yi lattakhadna dhalika al-yawm alladhi nazalat fihi aidan nee na kon dinañu jàpp bis bi nga xamante ni moom la aaya boobu wàcc ñu def ko feet boo xamante ni dañ koy feetoo
qaala Omar maahi Omar ni ko aay boobu ban la mu ni ko al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina. maanaam nee na aay boobu noonu yàlla subhaanahu wa taala di wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ni ko bis bii day mooy bis bi nga xamante ni ci la ñu matal diiney islaam te mooy diine ji nga xamante ni moom la yàlla subhaanahu wa taala gërëm mooy inna diin inna allahi al islaam diine ji nga xamante ni moom la yàlla gërëm mooy diiney islaam ji nga xamante ni moom la ñu yonente bi alayhi salaatu wasalaam indil. kon mbokk yi lépp loo xamante ni nekkoon na luy dagan yonente bi alayhi salaatu wasalaam nettali nañu ko lépp loo xamante ni lu araam la yonente bi alayhi salaatu wasalaam leeraloon nañu ko ñi ko xam dinañ ko topp ñi ko xamul nag dinañ topp leneen. mbokk yi kon ñoo ngi leen di ñaan ngeen tënku ci njàngalem yonente bi alayhi salaatu wasalaam comme ni ñu koy waxee saa su ne ci suñuy jàngale ndax yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom la yàlla farataal ci ñun ñu topp ko ndax buñ ko toppee dañuy jub. dama koy wax saa su ne mooy wa in tuti'uhu tahtadu yàlla waxaat ci alquran ni atiu allah wa atiu rasul te mu waxaat ci beneen aaya ni wa man yuti ir rasula faqad ata allah ku topp yonente bi sallallahu alayhi wa sallam topp nga yàlla subhaanahu wa taala. kon mbokk yi dañuy xam ni njàngale moomu noonu mooy njàngale mi nga xamante ni dafa jaar ci saxaaba yi jaar ci mag ñu baax ñi ba egsi ci jamono jii nii. kon mbokk yi dañuy ñaan di ñaanal ñi nga xamante ni moom mooy jullit ñi ñu tënku ci seen diine lépp loo xamante ni lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle la nañ ko topp waaye lépp loo xamante ni daf ko tere ñu bàyyi ko. nag wax ji bu bëree kenn ku nekk di mën a interpréter alquran wala ahadis yi nga xamante ni jóge na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu nekk lu wér nit ku nekk am ci gis-gis ñëpp mujj nekk mufti. maanaam dañuy wax ni jamono ja la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni jamono jooju bu jotee fa sa'alu wa aftaw bi ghayri ilmin fa dallu wa adallu wassalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.